Omar xanaa sañ Omar réseau bi fa dagg léegi. réseau waaw réseau bi neex na de réseau bi de neex na yaa ko dagg. wa ana seen courant mu ngi dox. waaw courant bi alhamdulilah ñu ngi wàccee ci kër yi. yéen a ngi am ndox mu sedd yooyu yëpp ku ci am kër ko am lu Ndakaaru daan ak Kaolack. déedéet àgguñ ci am ndox moo sedd ndax dugub maanaam wàccee nañ ko mais amaguñ compteur. waa courant moom mu ngi wàcc ndànk. waaw mu ngi wàcc ñu ngi koy yaakaar maanaam ñu ngi wàcc jëlee fil bi ci poto bi di ko wàcc ci poto bi mu wàcc ci kër gi. xamagul benn lor ay yàq-yàq yoo xam ne bëri na fi. waaw yal nañ ci yàlla musal te musal ñu ci nga mel. waaw Omar amin yaa rabbi man loolu laa bëgg Omar xam nga tamit côté. waaw waxoo dëgg waaye ma ne Keba fa ngay ndeet waxoo dëgg. fa ngay ndeet Omar bu wax loolu. yow xam nga tey yéen da ngeen a yar ay jur di yar fas di yar xar di yar nangam te fii nii gars yi jokk-jokkee fas mën na koo dëgg wala nangam. ma ne baal bëri karabaane fii ñun fii bu ñuy jokk-jokkal amut ci installation terre lañ xamee installation bu baax jënd matériel bu baax. boo déggee ma ne fii gi ñuy ndax bu démb doon tey da ngay nangu courant bi est-ce que gis nga si njëriñ yàlla Omar. barke alquran karim moom lañ doon ñaan yàlla ak tali bu ñuul kuk. déet waay Omar. tali boo ñuul kuk yow loo bëgg a def Saalum yow loo bëgg a def dëkk kaw yow loo bëgg dëkk kaw doon yow. Saalum daal li mu ko bëgg a def Saalum daal li mu ko bëgg a def mooy Saalum. waaye déedéet lu mooy Saalum man xam ne yow wala Saalum man nga ko defal waaye dañuy waxtaan Omar borom xel nga. Omar yow boo jógee Sogone mbaa nga jógee Passy mbaa nga jógee yeneen dëkk yi Omar gis nga nuñ mel. bu kër gi ba sun mel nun kon Omar yow tamit nag kaw yëpp ñoom mënuñu nekk ci kaw ñoom mënuñu nekk ci poste am wuti am. waa Kewa. waaye déedéet Omar yow tamit nag. maanaam fu ñu toll nii naqadeeg Ndakaaru gi ngay coow yëpp maanaam bougé gu Ndakaaru bougé na. waaw léegi nag. waa Ndakaaru rek du Sénégal Kewa. waa d'accord na. yaa ngi nii fu ñu toll nii sa morom yi waa déglu li ma lay wax. tàggam njugum sax amu leen ko seen kër yi. waaw d'accord na tàggam njugum sax wutu leen ko fa. fu ñu toll nii ku ma loolu nga wax ñu. man de wax ji du loolu man de dafa am loo xam ne su ma ko waxoon ñu wax naa nga yow yaa taxaw nga ne tool yi da ren dañ booy man na booy googu ngay wax na ndox mi dana ko nangu tey su ma ko waxoon nga wax ma du te xam naa fi nga ko teg. maanaam li ma wax mënoo cee langaamu ba yàqal ñu ne képp ku ko duggee na liggéey da nga yàqule. waaye déedéet du keesoo kuy liggéey ku ne da ngaa yàqule loolu xam nañ ko ñun man du keesoo yàq du keesoo nag su ma sañoon ku bay góor man su ma sañoon ku bay góor waaye déglu rek ma ne loolu fa bëgg déglu ma xam lu ma la wax. waaw gis nga li ma laay wax nii man faa ci teg sama ba dund ko dafa am ñoo xam ne nii bi yàlla ji gëjee taw. waaw nit ñi di gargaral ñu ngi topp seen gàtt yi topp luuma yi da karang-karang yi nangu yo liggéey ma ne leen waaw dem leen liggéey yàlla ji fay baylu waaw ñu naan nit mënoo bay ka tooy ma ne leen dem leen ngeen li ngeen di sax na dem leen ngeen defar ko waaw ñu naan ma da wut ay tapaleet da karabaane lu ne ñu dugg ci ba bu tool lii may waxe yow waaw bi yàlla ji tawee ñax mi génn seen ñax mi ëpp leen doole lu ko toolam ba lu ñu mën kon tool yi booy léegi bëri na foofu mën nañu wax ne tool yi wëcc léegi bëri na tool yi booy bu taalee daal déet tool booyagut fi Omar waaye lu keesoo man bëgguma tool bu booy damay laajte rek man bëgguma tool bu booy waaw tool yi booyagut ku lëggil sa tool yi ba ndox mi ubbi sa tool yi danañ yàqu laa wax kon yow tool yi ñu saane léegi bëriwul yu jege dëkk bi yu ñu saane ci bëriwul saanukaay sax amut xanaa kon taw bi réew amuñ la démb taw la fanaane taw boo xam ne kay dañ naan ba commencé yàlla ji ba bëccëg ba léegi mu ngi ko doog a taw yow jàpp nga ne loolu bu continuer tool yi bëri dañ ko wëcc dañ ko sànni ma ne ñun daal continuer xem lépp lenn la ci ñun daal yàlla lañ bàyyi suñu bopp Omar man mi yàlla bàyyi sa bopp Omar man béykat xam nga boo waxee génn ma waaye déedéet xam nga yoo xam ne du wax man maa la bàyyi si nga wax lu leen neex Omar lu moo tudd wëy ku bëri na yaakaar ne keebaa bay waaye déedéet man bankat diwuma de man bankat diwuma waaye dama ne la yow moo yaakaar ne man du ma béykat te yow Keba danaa xaar ba ngay dem Saalum moo wax Mbaye Faye mu koñ la kaw la jël la nee naa ko jëlal Keba nga day jël ma ko juróomi fan mu ne ma bon indi soobu dootul xam te ñun moom la ñuy wéttale ko loolu man xam naa jël ma naqari ngeer bi ma ko waxee nangul laa jël Omar Fall bi ma ko waxee nangul laa jël léegi nag commandant Ndiaye soogoon danaa ko mu jël si la xam na la waaw Omar xanaa fas duy màggat fas yoo bëgg mu màggat déedéet man bëgguma de damay laajte dama gis fas yu yàggee yow damay laajte ndax fas duy màggat déedéet fas du màggat fas problème mu dund laa fas du màggat dund bu manqué laa yama déedéet man kay dama gis fas ba tey Omar fas day mel fekk sur mel ne xale barki yëguti yàlla sama fas yi sa bakkan bi laa ci teg déet Omar bu wax loolu léegi baax na sama fas yi moom sa bakkan bi laa ci teg moom nañ dem ci wàllu garab yi ñu ngi ci wasaay gàmm bi sama fas yi moom moo ma gënal sa bakkan bi waaw d'accord boo ko Maodo tudd sa nopp dana sa baaraam waaw d'accord naa léegi nañ dem barki démb na Omar gis naa nga def njumte boo xam ne seen tool bu ci tegg dëkk bi
nga jël pompe bi ngay pompe nga ni ñax bi ngay pompe ngir bañ yàq ñu yàqaare tool wala waxoon loolu. xam nga am na ku dugg sama commentaire mu ne ma. waaw xam nga booy pompe ñax mi ñax nga pompaale gerte gi. déedéet man li ma doon pompe raafal la tudd raafal. waaw nga defaale ko toolu gerte bi ndax jur gi ni ñaam buñ boo xam ne duñ mën a lor kenn. waaye Keba xam nga jamono daan baax. waaw. dañ daan toog état da daan toog ba mu yàgg dëkk àll yi nga xam ne amuñ doole. waaw. ñu yóbbu ba waa service seen ñu pompe lii àll ba nga xam ne yow du sonal nit ñi. waaw loolu am na loolu moom daan naa ko gis. am nga loolu moo daan am. waaw loolu moom daan naa ko gis. léegi nag loolu amatut léegi nag comme su man léegi am na sama kër am na ñax mu ko wër. waaw. ñax moomu lépp mënoo koo bàyyi ak loxo. wa ana la nga pompe loo si gis wàññeeku na dee na. ñax ma dee na. laalu gerte gi daal boobu. déedéet man pompe ko ci gerte gi ba man Keba man dofu ma. man waxuma la nga pompe ko ci gerte gi la du sama waxuma la nga pompe ko ci gerte dama ne laalu gerte gi laa damay laajte rek. maanaam boo amoon li la gënoon fay juum rek pompe ko ci gerte gi ma yàqule loolu mu la gënoon. yow foo bëgg a dëkk de Omar man damaa essayer wala laay dara foo bëgg a dëkk de yow mbaam muy sox sax yéene wu billaa mbaam muy sox sax yéene wu ko mbaam muy sox sax yéene wu Omar fi la yàlla dëgg laa Omar billaa mbaam muy sox mbaam muy sox sax yéene wu Omar tey na damaa bëgg nga wax astafurlah da ngaa juum Omar wax astafurlah waaye da nga koy wax nag da nga ko wax de lan mooy mbaam muy sox yéene wu ma la ko Omar man la laa doon xam ne fay sox laa lay wax ne fay sox da wéq da matt yéene wu ma ko laa lay wax ni Keba baax na ci garab yi la ñuy tàggatoo ana garab yi am na garab yi am na alhamdulilah fa mu nekkoon fa la ne. waaw. góor goo xam ne fay gaaw a daanu. waaw xaw ma lan la am na bu ñuy wax ndoxu siti. ndoxu siti wala ñu ko waxee bari na de. ndoxu siti bi am na traitement bi. hémorroïde laa bëgg a wax. waaw hémorroïde bi am na. nu mu mën a mel ci kaw nu mu mën a mel ci nit ki. waaw. biir buy tam ngelaw di jooy wala ngay seere sa digg di métti sa tànk di tàng awra bi di dellu. waaw yaram bi mel ni luñ dóor sa yaxam gannaaw bi da métti ba sa ndox gi. waaw. mu génne picc ci suuf fi ngay demee joor wala nga dem joor mu la génne deret. waaw. dama koy faj ba mu wér ba mu wér. ah. Keba képp ku ma jox sama képp koo xam ne jox naa la sama garab. waaw. gisoo ci la ma la wax xooma ma delloo la li ma joxoon Keba Diagne. dëgg la yow ban numéro nga yor ba nga yoroo ba tey changé goon numéro. 77 702 79 79 moom laa yor. yow ban ngay bañ si dëkk ban quartier ngay bañ a dem wala ban waxtu ngay bañ a taal sa téléphone bi. man boo ma wooyee jotoo ma bu ma gisee sa appel danaa la woo sama téléphone bi du fay. ah kon yow bokk ci ñu nga xam ne bu ñu xasee ba enquête nit ki rek kenn moo si leen a jot téléphone yow bokk ci ku la woo dana la jot. man heure boo ma wooyee jot ma heure bu ma gisee sa message woo la. dëgg la loolu moom leer na. ah Omar waaw. ah. xanaa léegi ñu bëri sax commencé nañu réccu de. Keba. waaw. yokku ba yokku bi am na mooy bi nga xam ne ku ci am awra bu tuuti wala mu gàtt. yooyu yëpp am na. am na fi mu ngi nii moom la ñuy wax yokku ba yokku. mooy 77 bi 702 79 79 wala nga def 76 833 56 68. waaw ñu bàyyi doon laa xanaa commencé na réccu de ñu bàyyi doon. Keba waaw déglu ma waaw damaa gis tool yi rek Omar. waaw déglu ma. am na loo xam ne dafa sonal nit ñi muy prostate. prostate. mooy lan. mooy saw moo xam ne ni dafay dagg wala saw mi di tàng wala nga xam ne da ngay def saw léegi. waaw dem toqal tuuti mu ñëwaat loolu am nañ garab bi dañ koy faj ba mu wér. alhamdulilah rabbi alamin waaw man. bu dee jigéen déglu ma wax la dama bëgg a dimbale jaamu yàlla yi. waaw da ngay jaamu yàlla waaye man tamit damaa gis dafa am ñoo xam ne béy ñoom commencé nañu ndax tool yi gis ne tool yi rafet xamuñ ne mujj dana baaxam déet waaye dañuy gis tool yi rafet moo tax ma ne ñu bàyyi doon xanaa commencé nañu réccu. réccu ci lan. ma ne damaa gis tool yi niñ mel xaw ma ne mujj dana baaxam déet waaye damaa gis tool yi rafet moo tax ma ne ñu bàyyi doon commencé nañu réccu. waaw képp ku bàyyi doon daal jarul nga réccu sax nekkal ci li nga ne ñaanal yàlla nit ñi bu ñoree ñëpp xam ci. ah waaye de loolu la ñuy ñaan de waaye dama ne dama gis tool yi rafet ba ëpp laa xaw ma ne mujj dana baaxam déet waaye damaa gis mu rafet. waaw Keba am na ci loo xam ne ni képp ku ci dugg gis nga bëgg du mat ngor mat. waaw waaw gis nga ku ñëwee ba ngay añaan. ku ñëwee ba ngay añaan. déet Omar bu ma dugg ci baat ba man ku ñëwee ni foo añaan nga. waaye bu doon bëgg du mat ngor du mat loolu dégg naa nga koy wax waaye dama laa laaj dama ne la ndax ñu bayutoon bëgg du mat ngor mat. waaye nangu naa waaye dama laa laaj ñu bayutoon commencé nañu rëcc ndax tool yi nuñ mel ndax fekkee na dana baax damaa xamul ko mujj nu muy melam déet nag. loolu mooy sama problème yow de bu fekkee yow de ñàkk a baax gi la ci gënal waaye dana baax incha allah. mooy sama yéene de. mooy sama yéene de. mooy sama yéene de. mooy sama yéene de. du dëgg. Omar baax na yéen a jàmm kon garab yaa ngi yéen ñi nga xam ne yéen a soxla garab yi Omar Cissé bu mu ci mënta doon soo ko wooyee téléphone wax ko da ngeen ci waxtaan ba déggoo si njëg goo xam ne xewali na lool
ndax fay jaamu yàlla 77 702 79 79 jokkoo leen ak Omar Cissé kër ji la jur waaye jëwriñ baax na ñu leen di jàmm waaw booy sawlal itam am na de bu fekkee da ngay sawlal yow waaye jëwriñ baax na ñu leen di jàmm jëwriñ waaw léegi boo